Iblaay loolu jàpp naa ne lu am solo la lu ñu war a mën a bàyyi xel. dafa mat a bàyyi xel li nga wax lu am solo. xam nga wor ma ku am xam-xam a koy xam. ku amul xam-xam doo xam wor. yàlla moom lépp. sàkk jaam yi. yarantu yàlla Muusa alayhi salaam. taxawee dara sol dàllam. te baytil maqdis. dañu ko faxla na'layk. innaka bil waadil muqaddasi tuwaa. Muusa sumil sa dàll. yaa ngi ci pàkk boo xam ni pàkk bu sellal lañu ko worma mu summi dàll kon worma la nu yàlla di jàngal wormaa tax yàlla di wormaal yenant bi alayhi salaatu wasalaam bëggul ñu koy sàllalu bëggul ñu koy jiitu ci décision bëggul ñuy tàbbi ci néegam sootu laxsaab damay bañ a guddal jàngale na yooyu yépp lu dul mu invité nu ci ñam te buñ fa jël sunu temps nañ gaaw génn fantasiwu wala mustaxlisina li xadiisi inna zaalika zaalikum kaana yu'zi nabiyya fa yastahyi minkum waaye wallaahu laa yastahyi minal haqq su ko defee kon war ma bari na ci place yu ko yàlla jàngal Cheikhul Xadim mi nu tënk ci moom daf noo jàngal luy taalibeeg sëriñ luy taalibeeg sëriñ dañuy taalibe bi wa kun lada cheikh ka maytin wudia bayna yaday gaazilihi tantabia yow taalibe bi boo nekkee sa kanamu sëriñ bu la ko jiitu ci dara melal li néew néew xam ngeen du am defe néew moom du sang boppam du wax fàtte nga fii sëriñ bàyyi def lépp lu nekk di ko def kon war ma nañ ko bàyyi xel mooy lépp Cheikh Mamadou Muntaxa fi mu toll ci xam-xam toll ko ci at ngeen fii mu wax ni fa maggeral ak na toogal jëmmi sëriñ Tuuba la mat a def xam na ko la mat a wax xam na ko na mat a jëflantee bu ay muamalaat du kenn nag koy jàngal du kenn ko yàlla bind ñi sant Mbàkke sax mënuñu koo jàngal ndax moo yilif waxuma laa ko sant neneen waaw taalibe da ngay yem ci place su taalibe su ko defee tam boo nee kilifa warta jël dégg nga ku bone nii wala nàngam kon yow da ngay dawloo kilifa ga ci responsabilité parce que kilifa dafa am responsabilité ku bon mu defar fi mu ne fóotkat li mu gën a soxla mooy yére yu tilim pour mu fóot ko du dëgg waaw mbaaxaan sama mbokk la man mii di wax sama deret la doomi Lat Joor mbaaxaan ku ne xam na fi mu jaar ak sëñ Tuuba àggoon na ci fekk gaali sëñ Tuuba yi mu koy bënn di jalax téere yi ngir booba gindeekuwul guuloon ci sëñ Tuuba dafa fekk gindeekuwul waaye ba mu demee ba gindiku nangoo ñëw jaayante sëriñ bi jàllaxu ko da koo nangul ba noppi boole kook maam Cheikh Ibrahima Fall loolu moo tax sëñ Musaa Ka ni yaa yóbbu mbaaxaan ca xafóor yaa tax ba xol ba dootul fuur yaa tax mu sànni yetu nguur fop yetu ngëm di laaj pexe kon ñaata ñoo nekkoon ñu doon sonal sëriñ bi mujj ñëwaat sëñ bi di leen defal teraanga xëy na mën naa am yow ba ngay reproché diw saagakat la day toog ci télé yi di saaga kon waruñu ko recevoir man naa am kii saaga gis ga mu gis sëñ Muntaxa mu jàjj ko mu rusatee saaga ngir ki ko si recevoir man naa am sëñ Amidou ka nga naan day saaga ak day wax lu ñaaw mu dem gis sëñ Muntaxa honneur bu rëy bi mu ko defal ak recevoir bi mu ko recevoir tax mu rusati faa jóge di defati lu bon wala mu koy wax rusati naa nag di saaga sëñ Muntaxa nii mu recevoir woon di ma déggati loolu boobaa mu defaru dëgg la waaw kon daal li ma bëgg a wax mooy nañu dellu ci war ma te mooy tandiku di wax loo xam ni maîtriser woo ko xamoo ca dara te yooyu yépp li koy indi jàppal lu ne am nga ci sañ-sañ lu ne war nga cee wax nit tey am lu mu moom am lu mu moomul am luñ ko boole am lu yoonam nekkul lu sa yoon nekkul da nga koy maandu dëgg la waaye yoonu murit sëñ Muntaxa ko dirigé mooy Serigne Touba magum jëmm la jaamukat bi yàlla la li muy jëf fii ci wàllu citoyenneté ci réew mi kenn jëfu ko ni muy taxawoo askanam kenn defu ko yërmande ji mu ëmbal jaam mi kenn defu ko lii naroon a tàkk te ñépp xam ne fi mu doon jëm du baax mu fay lépp ci mbaaxam ak yërmandeem jël ay alal joxe ko ci ndàmpaay séddale ko fépp taxaw ñépp woo ñaari camp yépp defal leen ba ñu bàyyi lépp teg ci suuf kooku kenn du ko wax woon ngaa recevoir kii ak kële amuñu leçon bu ñuy jox mooy Serigne Touba ñëpp a ko soxla jàngaluñu dara ku tilim ak ko setayam ñëpp ay seeti Serigne Touba ngir ki tilim daa bëgg a dem ñu fóot ko ki set daa bëgg a dem dolli ko
ñëppay ñëw ci sëñ Tuubaa ndax moo yàllaa ko jox njariñ yëpp dëgg la du jalax kenn da sëñ Muntaxaay sëñ Tuubaa dëgg kon la. daal nanu yem ci place su taalibe yem ci place su citoyen simple te xam fi ñuy waxe dëgg la. kii moom dafa yilif spirituel nga xam ni tey sunu borom lay diisool yanant bi lay diisool sëriñ Tuubaa lay diisool Dëgg la. toogaayu sëñ Tuubaa daal Dëgg la. kenn du ko toog ñu lay jéem a wax la nga war a def ak la nga war ta def taalibe day yem ci place su taalibe te toog ci suuf ndegam yow boo demee ci sëñ bi loo rëy rëy ci suuf ngay dëju rek waaw loo koy jiitoo déglul rek Dëgg la. xam fi nga war a yem nga yem fa dëgg la waaw dëgg la xam nga sëñ Ablaye wax nga lu am solo sëñ Muntaxa dafa def ay effort presse Sénégal li leen intéressé rek la ñuy publier moom la ñuy commentaire waaw du ñu wax li sëñ bi mbas mii sëñ Muntaxa kenn demu ci mu des 200 millions la débloqué kenn joxe bi ñuy naal jumaay Tiwaawan 100 millions la ca joxe yooyu man jot naa publicité waxtaan bërki démboo njaay ñi daanu ci sëñ ñi ci yor réew mi sax war nañ ca jàngale politicien buñ jox poste waaw nga yemale nga yor alali réew mi war ngay fexe muy jàll ci biir ci réew mi dëgg la jox leen ko ñu dem njëkkee Casamance di wër dëgg la. di ko séddale ak sutura di ko séddale ak ni ko sëriñ bi bëggee Dëgg la. sëñ bi kooku daa wanew yoon dëgg la kooku lu dul jërëjëf kenn waru ko wax waaw. lu dul ñaanal ko waruñu ko wax nii la ñuy def nag bënd ci fitna xam nga da ngay gis nit koo xam ne tekkiwul dara Sénégal dañuy yëkkati nit rek naan mooy intellectuel beeg parce que dañoo am complexe wu ay seek parce que yooyu ñun yooyu intéressé wuñu xam nga li ñu intéressé mooy ki nga xam ne ni moom sangaadatu daarey ni la ñu defal waaw dëgg la texe addina ak àllaaxira defal lu nooru daarey nii leeru ñaari kër yi ñun kooku la ñuy suivre nga jël pas-pasu jàmbur di ko feete di ko fawe weesuwul nga yor sa benn organe rek sol sa benn costume boo laajte tubaab bi neex ñu naan dafa dégg mbirum tubaab diine dafa amul pourquoi ay presse écrite yoo xam ne nii lu dul bañ yoon wi defuñu ko Dëgg la. ñun nag suñu gëm giinu gëm sëñ Tuubaa billaahi wutuñu ci xarit wutuñu ci am di jàmm wutuñu ci dëkkandoo wutuñu ci waxaal ñaan c'est-à-dire bàyyi ñu dox ñun ni ñu doxee kooku du ko ñuy jox ndigal parce que bu dee yàlla gisuma kenn ku ko gën a jege fii bu dee jaamu ko noonu toogaayam bii moo waral mu sëgg foo ko fekk mi ngi yor kurusam waaye bi moo leen gën a sëgg nekk balaa ubbi tisbaar dafa jot du lenn lu ajjuma ji jot muy mu dem jëfandikoo xelam ah yow tekki woo dara ci réew mi man Sénégal li man naqari mooy da ngay xool débat yi ñi nga xam ñooy orienté nit ñi di toog ci ay débat di wax ak nit ñi koo ci gis mi ngeeg bu ne wangam boo xam ne c'est-à-dire mënu koo expliquer waruta mën a defare mais bu buñ toogee ña ngay critiquer seeka maara bi la ñu wax suñ la ñu yàkkamte nag mooy benn mbàkke mbaa benn murit mbaa ko sant buusa mbaa faal def benn tooxi doon bu ñu xëy def ko à la une nañuy def à la une yu baax yi yu baax yi mooy lii Cheikh Mouhamadoul Mountakha di def ndéew ju doole ku ñëw ak foo mën a jóge ñu yëkkati mu yëkkati la ba ca kaw yëkkati teraangaam jox la loolu lu am solo la lu ñu war a bàyyi xel te kum ci doon itam ñëpp a war a jug taxaw ndax pas-pas kenn du ko fawee ndax fitna bu jógee kenn du xam fu muy dali ñu ngi jégguluwaat ñëpp nag yaakaar naa loolu ñuy bëgg a waxtaane nag dana dugg ci titre xasida bii ñuy bëgg a waxtaane xasida gi ñuy bëgg a waxtaane mi ngi tudd Faada Umriya bi Sawaali Faada Umriya xasida gi bayit wi njëkk rek dafay mel ni wane na moom gi sëñ Touba moom alquran te suñ borom moo ko moom loo te sëñ Touba ay waxam kenn du ko yokkal kenn du ko wàññil waaye lu ne li alaaji Mbàkke yu fay di wax ne lu ngeen wax lu nekk waxal na ko boppam te li mu waxal boppam kenn dootu ko wax li mu waxal boppam nag ku ne mën nga ko wax ci loolu la ñuy jaar ndax yaakaar naa ci xasida gu njëkk gi faage farali kalkali kitaaballaahi wali yaddi waxustu ajrallaahi loolu yaakaar naa ne bayit woowu rek mënoon naa jeexal waaye sëñ Ablaye ñu ñëw nag ci tënku xasida gi ni may waxee ne titre bi mën na tax nit ki mën a seetaan film bi waaw ndax titre film bi moo lay won li ci biir film bi waaw waaye titre xasaayit gi moo lay won may yi ma am ci biir nan nga ñuy indile titre bi balaa ñoo ñëw ci biir xasida gi waa kay sëriñ Xaamidoun xam nga nit ku ne sa dund nga réussir ko nga bëgg waaw titre bi laa nekk nit ku ne sa dund nga réussir ko nga bëgg am na ñoo xam nag réussite ñu ngi ko teg ci alalu àdduna wala succès àdduna